والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا أبي العباس سيدي أحمد التجاني خير خلفائه على رأسهم شيخ الإسلام سعادة الأنام مولانا الشيخ إبراهيم ياسر رضي الله تعالى عنه maa ngi nuyu ñëpp di sant yàlla di wax alhamdulilah jataay bi nga xam ne yàgg naa toog ak Cheikh Mouhamadul Hadi ak Cheikh Mouhamadul Bachir ñu di ko def ca ba mu emee ci kër ga ba mu génn ci kër gi ne ci mbedd mi ba nga xam ne léegi àddina dañ na àddina bi yëpp kon suñu amee ay gan yu tedd ñooñu lañ bëgg a jox kàddu ñoom ñu wax waaye ñun waxoon nañ te duñ noppi di wax te liñ am li ñu war a wax mënuñ ko wax yëpp comme loo mënta def yëpp nag doo mën tax nga bàyyi ko da nga ciy jël tuuti rek waaye kon suñ gan yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ fii tey di soppee Cheikh Mouhamadul Hadi nga xam ne dañoo dégg rek ne bis bi bisam la yàlla dëppale ko muy bisi alquran mu ne bisi laylatul qadr ci liñ gën a yaakaar comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim daan nettalee ne laylat ak ni ko alquran di nettalee ne laylatul qadri xayru min alfi shahr mu ne loolu alfi shahr mooy junney weer mooy junney weer junney weer mu ne mooy juróom-ñetti fukki at ak ñeent ak ay fan loolu nag nit di ko taxaw jaamu yàlla boo xam ne taxaw julli boo xam ne amul sëlmal loolu ko dundoon ñaar téeméeri at sax mënoo ko def kon nag su ñëwee fii dajee ñu xoolante rek ñenn ñi ngi waxal nañ ñi noppi ñi nga xam ne ñi ngi xoolante itam barke boobu dafay dem ci kenn ku nekk ñi ngi ñaanal ñi ngi nuyu xalif cheikh imam Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne ñi nga xam ne su fekkee ne teew na su teewoon ci jumaa ja su ne allahu akbar rek ñoom ne allahu akbar ci gannaawam kon nag su julleem su ne asalaamaaleykum itam ñu wax ne asalaamaaleykum ñi ngi déglu ñu asalaamaaleykum boobu di yaakaar di ko ñaanal wér di ko ñaanal mayut boppam benn ngànt waxtu wu nekk nit ñi dañ koy yërëm sax ci kii waaye moom bëggut kenn ku ko yërëm ndax lii nga xam ne dafa gis ne lii la bàyyi daan nett mu ne béy biiram bi dafay métti ñu ne ko lu ko waral mu ne sump ñu ne ko lu koy faj mu ne sump ñi nga xam ne dañu ne binaal ci jumaa ji mu juddu ci jumaa ji yaru ci jumaa ji di ci def moom ak mboolem koo xam ne ñi ngi taxawal jumaa ji rawatina imaamul akbar muy Seydi Ali Cissé Babul Hadrati mu nekkoon fi bàyyi leen mu gannaaw imam Hassan Cissé yàlla na yàlla yokk leeram ba pare ñi ci des ñoom itam kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu nit la ñoo xam ne kenn kuñ ci tudd rek tudd nañ ñi ci des ñëpp Cheikh Mahi Cissé ñi ngi koy ñaanal yàlla moom itam nga xam ne biñ ko joxee muhimma bi ba léegi bi mu toog amee jumaa ji te mësta tardé benn yoon benn àjjuma loolu dañ koy ñaanal yàlla mu continuer ba ilaa yawmi diin du ko tardé du ko kii dara loolu nag daf ñuy jox misaal ne li bàyyi doon wax ne woo ubrizilul jiili jadidi misaalam kon jiili imam mii di ñëw ñoom ñëpp war nañoo xool ci imam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak magam Cheikh Tidiane Seydi Hassan Cissé radiallahu taala anhu ba mu ñëw ci maahi ak imam Mouhamad Cissé moom itam nga xam ne mayut boppam benn ngànt waxtu bu nekk mi ngi góorgóorlu te yooyu mooy taxawal jumaa ji su fekkoon ne jumaa yi ngi def li ñu fi def yëpp añ yi di sax reer yi di sax ndekk yi di sax te jumaa ji saxut kon dafa mel ni dara nekku fi waaye ñoom tax nañ kenn ku nekk foo bëgg a dem rek mën nga dem xam nañ ne dara du manqué ndax dara du yàqu kon nag yàlla na leen yàlla may wér yal na fi yàlla yoggal dëggal seen taxaw ñu ngi tatagal suñ gan ñi itam gouverneur comme ni ko Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi waxee léegi nga xam ne teewoon na fi te su ko neexoon mu yónnee rek waaye mu ñëw xam ne lii teewal goo xam ne ku fi ñëw toog nga wax wala nga ñàkk a wax nga ñëw fi rek sa aajo faju na kon ñëw bii mu ñëw yal nañu ko yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku la defal teraanga nga fay ko lu ëpp li mu la defal solo tey ci loolu bu mu la njëkk ci ñaanal ko yàlla kon nag ñu ngi ñaanal yàlla képp koo xam ne uy si nga oote bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi nga uy si waaye bàyyam Mawlana Cheikh Ibrahim moom nga uy
te yonent bi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax ñu xam kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane moo tax ñu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag kenn ki rek mooy ñëpp mooy ñëpp yal nañu yàlla taaj seen barke waaye Cheikh Ibrahima mi itam kenn demul mu des góorgóorlu na bi baayam di dem boobu xale bu ndaw la su ko neexoon mu topp niiroog jamonoom ni olof yi dañuy wax ne niiru sa jamono moo gën niiru sa baay waaye moom xam na ne niiru sa baay moo gën niiru sa jamono mi ngi koy defee di ko waxee di ko jëfee ku koy ànd ak moom ci loolu ngay ànd ak moom koo xam ne itam da àndoo ak moom nekkoo ci loolu moom nekku ci yow yal na ko yàlla may dëgër yal na ko yàlla sax moom moo tax ñu ngi ñaan yàlla ku fi ñëw aaju boo xam ak boo xamul yëpp ñu teewal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke guddi gi nga xam ne maam lu nekk yaakaar bu nekk nga ci ñu ngeen dem su ngeen demee yëg sa bopp sa yaram ak sa yëngatoog sa dal ne jëlee nga fi ñaan gu nangu jëlee nga fi yombal gënee nga fi dolleeku yàlla nit doomu aadama mënta taxaw mukk laa dina su fekkee nekkul di avancé rek mi ngi arrière waaye taxaw mënta am kon nag lii avance la dal nañu ko yàlla may ñu bokk ci ñuy sant yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah